One Lyrical commencement vidéo bi boo xoolee sax lii la ci bind mu ni dem naa comme un roi qui porte en guerre dem naa comme un guerrier en conquête de nouveau monde dem naa jëli indi leen kon loolu moo nekk album bi nga xamante ni xam ni foofa yombul ndax bari na mais est-ce que One Lyrical ñi mu defal featuring ñoo ñëpp ay ragal lañ wala duñ ay ragal moo tax mu ni da leen soppi ay ragal mu ñëwaat ci chroniqueurs yi parce que lan moo tax mu ni waxloo nit lu mu waxul bu doon bàkkaar seen chroniqueurs yi dinañ lakk ndax dafa am benn chroniqueur boo xamante ni dafa am lu mu ko waxaloon après One Lyrical génn tontu ko moo tax mu ñëwaat ni seen chroniqueurs yi ñëpp la wax ndax chroniqueurs yi moom bari na si ñoo xamante ni comme man la dañoo dëgër fit dañoo waxal nit lu bari loo xamante ni alal ko demewul noonu. One Lyrical moo nekkaat Mame Ndiambane te One Lyrical ni Mame Ndiambane dikkaat na biir Ndakaaru la sampu ndëndam toog di xaar ku koy yëngal si ñoom ancien gloire la woon jamono ñoom Tafa Gueye bëri na fee Tafa Gueye Mohamed Ali ak yeneen mbëri làmb yoo xam ne si ba ngaa ko blende Instagram mu posté fa bind fa daan ni ah oui et sérieusement tu assumes Joe maanaam nee na One Lyrical yow da ngaa war a assumer Joe daal di reetaan ni ko nag yow One Lyrical c'est dommage amoo visa Schengen te Fatel mu ngi États-Unis soutien maanaam soutien yi jigéen yi di takk quoi mu ni comme soutien Fatel jabaram moom ngaa ko mu wax ba tey mu ne ko comme Bakono Omaro ci Sidi Diop après dinaa leen indil tontu One Lyrical lu mu ko tontu tamit ci story Instagram